population du département de Guénguénéo. Assalamu alaikum, conseils municipaux du Sénégal. Nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. Nous avons dit qu'aujourd'hui, nous avons dit qu'il y a un peu de temps def nañ ko fi ci biir commune Guénguénéo muy réunion bo xamantene ni 12 localités yi nga xamné ñom ñoo nekk ci département de Guénguénéo yépp dañu dajé won fi tay ngir waxtaan ba jubo ci ban taxaway lañ wara am ci kurel gi nga xamné mom moy COSOMES du collectif des conseillers municipaux du Sénégal wax deug yalla. Nous profitons de l'occasion de remercier tous les maires du département. Nous avons fait des conseils. De remercier également tous les adjoints maires. De remercier maire bi nga xamné aussi mom moy maire commune bu Guénguénéo. Ndax salle bi nga xamné ci lañu nek tay. Di fi def suñ ay réunion. Mom ci bopam moko tek suñ ay loxo, nañu sen salle la yeenako mom. Lu ngeen fa wara def man ngeen ko fa def, lu ngeen fa bëgg def man ngeen ko fa def. Kon day jaadu day jek buñu togué. Ñu sant ko momit gëreum ko mais également di gëreum ki nga xamanteni mom moy notre frère Ibrahima Gumbala comme nima ko waxe ci ndjel bendu pexé mu né def nako momit té départ ba ci ndjel bend gi fi tay pour que ligue bi nga xamné mom le collectif bi di def mëna am réussite duggal na ci loxom suba ak ngon guddii ak beccet ba journée tay bi nga xamné ñu ko don def loxom mi ngi ci biir kon ñu ngoy gëreum ñu ngoy sant diko sédel collectif bi yépp au niveau national di gërëm Abdoul Aziz Diop mi tok duggal na ci loxom waxna len ko légui junju ko ci ndjel bend japp na ci momit bobo bu fiñu tok noppalu wul di jappalé collectif bi pour ñu mëna atteindre suñu ay objectif mais également di gërëm tous les coordonnateurs yi nga xamné ñu ngi fi tew tay amul benn localité bu nekk ci département de Guénguénéo té sen nit téwuñu fi tay sen coordonnateur téwu fi coordonnateur yépp ñu ngi fi tay and ak sen secrétaire and aussi ak sen trésorier ñew téwé bis bi laj na git lu né dégg lu né ba mëna bis bi man ñom ñu man ci téw kon ñu ngi leen di gëreem yeen ñepp diko sédel nak collectif au niveau national ñu xamné département de Guénguénéo combat bi nga xamné ñu ngi koy mëné pour les conseillers département de Guénguénéo du ci massa dess ginnaw su jitu wulit kep ku jitu dana top ci sa kaw mais département de Guénguénéo mom paré wul pour dess ginnaw ci combat bi nga xamné ñu ngi koy mené combat bi nak waxna len ko dafa am lo xamné moko sabab mom moy lan nan lañuy def ba les conseillers municipaux ñu man leena jox sen ak ak sen yelef ta lolou yakar na ne jotna jaduna ndax depuis 1960 ba suñu jonne yalla tay conseil yi dañ doon liguey rek gratuitement te yeen umpu len ne lolou amatul fen ñu ne dafa am lu ci jitu moy lan moy d'abord pour des formations pour les conseillers municipaux parce que ndaw nak boko day yabal war nga ko former préparer ko ba nga xamanteni ni su deme dana xam la ko war ak la ko warul bu deme dana xam ne fe ñuy dajé amul couleuru parti amul parparlo amul maire bi la andal wala leader ba la andal askan wi rek nga andal ndax askan wi la fa yebal ñuy condamné yi conseil municipal yi nga xam ne dañ leen di fol bañ leen folé ba suñu jonne yalla tay duñ présenté wu ben yoon ci biir réunion yi rafet lu wuñ ko dakk nañ ko ta nakarlu nañ ko ñuy ñaan les maires amna lo xamantene ni loi yoon waxna ko ci lolu loi waxna ne conseil bo xamne tardé nga ñetti réunion yo xamantene ni réunion yu officiel yoon dakk na la nañ appliquer loi bobu
ndax nak conseil yoyu ngeen di gis dañ leen tan ci des milliers de personnes bayyi ño xamne ño leen ëpp xam xam fop ci bit bayyi ño xamne ño leen dakk jang fouf bayyi ño xamne ño leen gëna maîtriser liguey bi téméré jun yoon ño jox la ndomba gi ne la demal nga téwal ñu ci penchima conseil yoyu kérok bañ leen folé bu suñu jonne yalla tay lañ leen gëjëtek bëtt ñuy ñaan les maires nañ appliquer loi li ci yoon wax nañ ko appliquer ndax lolu mo ñu yombal suñu liguey bala nga laaj sa ak ak sa yelef day fekk nga def sa waref ba paré c'est important ñu ne bëgg nañ des formations pour les conseillers ta yaakar na né formation yoy day jaadu day jekk ndax suñu leader yi ni ni doxalé rek mom moy bu élection joté ñu dem xol ki nga xamanteni ni ñaar fukki nit top nañ ko wala fanwéri nit top nañ ko rek ñu jël ko rek duggal ko ci sen liste pour ñoña man ko voter bayyi ka nga xamanteni tay amna xam xam amna expérience mën na liggéey duñ ko jël mais c'est bien mais boko jëlé ba paré koku nga former ko bam xam liko war ak liko warul bam xamné conseil municipal du parparlo amul couleuru parti amul leader bi la andal amul maire bi la andal wala kenn bo fi togué askan wi rek nga wara andal ba kéro ngay genn ñaarélu point bi ñu né soxla nañ lo xamanteni ni tamit day don ay carte pour les conseillers municipaux carte yo xamanteni wax deug yalla day jaadu day jekk conseil bi ñu mën koy identifier ak carte bob ñu gëna valoriser et statut conseil municipal yi ba nga xamne dañu permettre ñu am ay relation di gën di wuti ay partenaires pour mëna jappalé suñu ay maire bañ leena bayé liguey bi rek wayé ñu am ay prise en charge médicale tamit ku ci fièvre ñu mën la faj comme yow amo salaire amo indemnité amo dara bo fièvre au moins ñu mën la jël en charge faj la bu nga wër nga mëna del wat ci sa liguey 5ème point bi nak ñu né war nañ am ay indemnité di remercier nguur gi fi joggé ndax lu mu gatt xalaton na conseil yi ba yëkëti ben 10000 francs né da leen koy défal ay indemnité bëgg nañ ko wayé xéet nañ loolu conseil départemental bé tay ku ci né bo défé session am nga indemnité 50000 pourquoi pas ñun ñu am plus de 75000 wala lu ko ndax li ñuy def ñom defuñu ko ak yenen ak yenen ak yenen yo xamné mën nañ ko teunk bari na mais dañ koy yamalé ci point yoyu rek di wax na ndaje mi tay nak ndaje mu am solo ndax liñu fi dajale won moy fexé ba département de Guèngue néw jitu ci xex bi wala bu ci jitu wulit kenn duko jitu ñi ngeen gis sama ginaaw ñu taxaw yépp kenn ku ci ne fi ma tok tay sa place la man nga fe tok limay wax ya mako dakk wax fouf fi mako meuna yobbu ya mako fa dakk yobbu mais ñu cëral ma cëruk yow ya ñi jité muy responsabilité bu mak ma di len xamal ne duma sen chef mais sen ndaw dong la te lepp lo xamne man nako pour cosmes département de Guèngue néw avancer jëm ci kanam pour les conseillers ñu jox len sen tir ak sen ak ak sen yelef combat bobu ku ñew dang ma cey fek ku dem tang ma cey bay collectif bi dafa judd nak fek ma man ci xex bobu ma ngi suma 3e mandat mais naka jet sama combat musta dom luddul les conseillers nañ len jox sen ak ak sen yelef kon lolou day jaadu day jek ñu dajé fi waxtané ko teunk ko ngir mëna dem ci kanama kanam may santat tous les coordonnateurs yi nga xamné téw nañ di sant également équipe bi nga xamné ñoma daan accompagner dans les différents localités di sant aussi trésorier yi secrétaire yi bureau yo bureau bi nga xamanteni commune yépp samp nañ ko ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gëreem ñëpp di leen wax né nak combat bi sen combat la bu kenn teudene ma nga tok bi xaar dedet bul xaar parce que bo teude say nawle ñu ngi lay xexal bu kenn dess ginaaw ci combat bi talal na len suma ay loxo di sakku ci yeen ñaan di sakku yit ngeen accompagner ñu ci combat bi ba ñu mëna atteindre suñu ay objectif am nañ ci yaakar bu baax yalla bu yalla tass yaakar donc ñu ngi len di gëremat bu baax di len santat bu baax suñu xol sedd na guyu suñu xel dal na di gëremat aussi le coordonnateur national muy Samba Diaye mais également di gërem tous les coordonnateurs départementaux yi nga xamné jot nañ leen élire mais di gërem également tous les conseillers municipaux du Sénégal fofu rek lañu daané lé suñu cadeau pour bañu guddal di wax né dal gërem nañ département bi yépp sant nañ ñëpp
gërëm maire yi gërëm adjoint maire yi gërëm conseil yi gërëm tous les bonnes volontés yi nga xamanteni ñu ngi taxaw pour accompagner Kossomès ñu ngi sant ñep ñu ngi gërëm ñep fofu lañuy daanelé suñu cadeau assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.